ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ak Buzz 221 di la wax ne kat nga daal di abonné buzz cloche de notification bi pour vidéo bu nduga rek ngeen mën cee jot ñu àddu nag ci coowal député yi ginnaaw ba nga xamee ne nag weeru bi yàlla lu jege weeru bi yàlla ngi nii ñoom ñuy def li nga xam ne nag moom moo di seenu campagne di wër fépp ci Sénégal mu mel ne nag kii di président Ousmane Sonko jàpp na ne dana gagné ki nga xam ne nag moom moo di Mimi Touré nag jàpp ne kii di président Ousmane Sonko waru koo gagné benn yoon bëgg a jox li nga xam ne nag moom moo di majorité kooke nga xam ne nag moom moo di président de la république di Macky Sall ki nga xam ne nag moom moo di président Ousmane Sonko moom tamit jàpp ne opposition bi rek la war a may li nga xam ne nag moom la ñu bëgg wante nag loolee lépp la koy def du leen lu dul ay nit nekkul ni seen jëmm yooyee rek ñoo leen war a may li nga xam ne nag moom moo di majorité ca assemblée nationale faaw ñu voteel ki nga xam ne nag moom moo di président Ousmane Sonko wala ñu voteel ki nga xam ne nag moom moo di Mimi Touré wante nag nañu xool ka gën ci réew mi ñu jox ko bu ñu xoolee nag ba nguur gi jotaat ci li nga xam ne nag moom moo di majorité ca assemblée nationale bés boobaa nag danañu ñàkk lépp loo xam ne nag waroon nañu ko am ci dëgg-dëgg